Aminashaytanirrajim bismillahirrahmanirrahim assalamu alaykum wa rahmatullah mbok yi nga xamni yene top jangal ma tv ñu ngi amaat mbekté di ñëwaat ak yeen ci benen dars ci durus yi nga xamanteni dañ leen koy defal ngir ñi nga xamni dañoo bëgg mëna lire arab ñi nga xamanteni nak dañuy soga abonné ci chaîne bi ñu leen di ñaan rek buñu bëgge mëna xam leçon yi fu nekk buñu cliqué ci logo bi rek da len di duggal ci chaîne bi bu ko defé mu defal len accueil defal len vidéo defal len playlist ci playlist bobu lañuy duggu mu ngeen duggé ci playlist bobu bu ko defé ngeen gis leçon yi nga xamanteni ño nek ci arab ngeen duggu ci bu ko defé di ngeen mëna suivre fiñu tambalé ba fiñu aksi kon inshallah tay dañuy continuer suñu leçon gis ngeen leçon yi jall yépp ñu ngi doon gis li nga xamni moy voyelle longue yi moy baat yi nga xamni dañ koy xëcci ak araf yi nga xamni dañ koy xëcci ak araf yi nga xamanteni dañ koy mas ñaari masque lu melni a lu melni i lu melni u ak lu melni an ak lu melni in ak lu melni un ngissone nañ ci ay xaraf yu bari ay lettre yu bari bari yo xamanteni bu ngeen ci basé wo rek inshallah li ci top day yom lool da ngeen koy mëna xam kon tay lool rek lañuy wëyel ak yenen xaraf yu bes tay nak harf biñ jël moy harfu ayn ayn lañuy jël gis nga ayn mom tam budé a buñ ko xëccé daf lay jox a bu nekké voyelle longue bi budé a tamit muy bu féké voyelle courte bi la nga xamni xëccut buñ ko xëccé mu nekk voyelle longue dalay jox ay budé u daf lay jox kon non lay démé inshallah taala bu fekke dañ ko mas ñaari masque mom ayin batay a daf lay jox an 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 nak bu len fatani yoyu ci mujjantelu bat rek lay ñew ñaari masque araf yi nga xam nañ koy mas ñaari masque toujours ci mujjantelu bat lay nek lool ngeen bayiko xel ay tamit gis nga mom tamit daf lay jox ayin buñ ko doublé manam buñ doublé trait bi muy nek ñaari masque daf lay jox ayin bu dé gis nga mom tamit daf lay jox on batay benen xaraf bi ci top muy ghayn ghayn batay mom tam gha buñ ko xëccé daf lay jox gha ri mom tamit buñ ko xëccé daf lay jox ri ru buñ ko xëccé mom tamit daf lay jox ru kon non lay démé inshallah taala bu ko défé bu fekente ni tamit dañ ko mas ñaari masque mom gha tamit dañ lay jox dalay jox ghan ghan bu dé ri gis nga daf lay jox rin rin la lay jox budé ru mom tamit fa tabarakallah day jox gun la lay jox bu ko defé benen xaraf bi ci top muy fa mom tamit buñ commencé masque ben fa lay doon mu nek voyelle courte buñ ko dé xëc nak mu nek voyelle longue day nek fa fi mom tamit gis nga buñ ko xëcé day nek fi gis nga budé fu mom tamit buñ ko xëcé da fay nek fu bu ko defé bu féké dañ ko doublé masque ñaari masque mom fa gis nga daf lay jox fa mom tamit daf lay jox fan la lay jox budé fi mom tamit gis nga daf lay jox fin budé fu mom tamit fa tabarakallah daf lay jox fun bu ko defé benen xaraf bi ci topat bu ñuy indi muy qaf mom tamit gis nga buñ ko commencé qa bu moy bu nekké voyelle courte bi buñ ko xëccé nak mu nekk voyelle longue daf lay jox qa qa bu dé voyelle courte bi mon tamit qi gis nga daf lay jox qi bu dé qu mon tamit daf lay jox qu batay qaf mi ni waté ñu masque mon tamit ñaari masque qa daf lay jox qan buñ commencé ñaari masque qi mon tamit buñ commencé ñaari masque daf lay jox qin lay doon bu dé qu mon tamit bu féké dañ ko mas ñaari masque daf lay jox qun kon gis ngeen lettre yi non lay demé bu fekkenté dañ ko xëcci wala ñu masque ñaari masque muy bu déké voyelle longue wala bu féké dañ ko doublé muy yok ci an ñoo ni leen ay baat fi nga am a gis nga qi li qi la batay li dun jang nañ ko ci leçon yi wessu a nga am ak qi ak dun lolu boko bolé lan la lay jox daf lay jox aqidun la lay jox gis nga amane nañ benen muy ma gis nga a mo tamit jang nañ ko
xoo jang nañ ko tay ci leçon bi ak li nga xamanteni modi dun mu jox la ma ku dun ma ku dun ma ku dun waaw bu ko defé mu jox la ma ku dun bu ko defé benen bat buñu indi wat muy ma ñu indi lettre ma ar batay ñu bolé ko ak fu run run lol daf lay jox maghfurun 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 la lay jox maghfurun benen bat ñu andi la ya ta wa ak ma zu jang nañ ko na na ci leçon yi wessu zu jang nañ ko ci leçon yi wessu ya ta ra ma zu na buñ ko bolé day jox yataghamazuna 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 la lay ngam mu as ta qi ma lolou boko bolé daf lay jox mustaqima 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 gis nga a tamit yang ko am fi fu ak na a fi fu na lolou boko bolé daf lay jox a fi fu na a fi fu na lay jox inshallah kon lolou tamit den la ci bari gis nga mu ay exemple yo xamni jox nañ len ko ci darsa bi.